di gën noo dolli de taw feex jure ci noo am ci sëñ bi mu gën moo ko noyyi mu dina ko dolli waaye nag nañ góorgóorlu nañ góorgóorlu wàññiwul dara du nu yàqal dara lu ne xam na ne suñu bakkan yii rek mooy suñu gàllankoor adduna yii rek mooy suñu gàllankoor bindee fi jiwul bindee fi ji jëwul fenn furul seen bopp soxla ñu dayal ñu adduna ñooñu ñooy suñuy gàllankoor bokk nañ ci suñuy gàllankoor seytaane doon na ñëw ndax yi ma yëg ñett yi ma njëkk a wax noppal seytaane rek lañu ndax ku ci nekk seytaane doyatuloo dara yaa ngi ci lim bëgg dégg ngeen wax dëpp ngoog nañu góorgóorlu bu baax buñ dombale dara suñu bopp ci lu baax gaa yi jëkk yu baax yooyu ànd ko baax ay gaa yi jëkk yooyu ànd na sëriñ bi buñ ko la ñu am buñ ko dombale suñu bopp buñ ko dombale suñu bopp nañ ko bëgg te wut ko noonu rek la jërëjëf bu ñu xawaa noonu it ci yoon rek la di nekk waaw mbooloo mi ndigal li sëriñ bi digle woon ci barab bu tedd bii Cheikh Abdoul Ahad ak ñi mu àndal lu mu am fii lañ koy indi ci Masaalikul Jinaan warmaale ko barab bi kon nag ndigal laa ngi noonu barab bii mooy jumaay Sëñ Tuubaa am na sax ay xéewal yu ñu bàyyi ci kees yi waaye am na ko ci def ko addi Sëñ Tuubaa ngir jumaam ju tedd ji waaye waa Jaalibatu Maraaxib sagal nañu barab bi ndax lu ñu am rek bañ déggee ndigal li ba tey ci barab bi rek lañ koy indi fekk si nag suñu jëwriñ mu yaatal leen ci lépp ubbil leen lépp ngir rek ñoom fooy amal looy am rek boo dikkee fekk ko fi mu yaatal la lépp kon Alaaji Mbàkke yu fay ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm jërë ngeen jëf looy am na ko def addi Sëñ Tuubaa te def ko ci kees yi fédération daayira yi daan ci waxtaan incha allah bu soobee yàlla waaw de yëpp na leen ñaan ne ñëpp ni amin ne ñëpp ni amin ne ñëpp ni amin ne ñëpp ni Cheikh Mountakha yàlla fi yàgg te bu ànd ak wér waaw Serigne Mountakha yàlla fi yàgg te bu ànd ak wér amin amin jërë ngeen jëf